bu gisee mbërëk français di ko wax règle anglais di ko wax menstruation julli daf koy war menstruation sax maanaam menstruation sax waaw su boobaa or maanaam menstruation boobu ci anglais waaw mooy menstru ci français benn baat la cosaanam latin la léegi su boobaa ñu ne dafay war ci jigéen ji mu julli or da koy waral te ñun bokk na ci liñ xamoon mooy ne jigéen bu gisee mbërëg du or du julli gi du ko fay or gi da koy fay waaw xam nga yàlla moom bu buggee maye lim la may mënoo ko ñàkk a jël doonte le soxlawoo ko bu teree itam lim tere sañoo koo def doontale mën nga koo def yàlla sami'na wa ata'na l'islam yëpp mi ngi taxaw ci laaya jooju ma la wax sami'na wa ata'na mu jël nag kéefër taxawal ko ci lenn sami'na wa asayna dégg nañ fettéeral nañ li nga wax defuñ ko mu ngi bi laaya la ci alquran léegi nag ñaar laaya ku mun bu la ci neex nga tànn ku bëgg a wa asayna te baata wa asayna ci asa la jóge mooy yet xam nga wa asayna lu mu tekki mooy léegi dugg nga ci koo xam ne yetu yàlla dana dal ci kawam mooy asiyaat ci asa la jóge sami'na dégg nañ wa ataana te def nañ maanaam li ngay wax yëpp boo ko bëggee simplifier ñaari dollar ni ci biir Amérique benn ba koo ko jox mu jël ko jox la tolloog dollar ba benn ba foo ko tàllal ñu ëppale mu ñëw jàppale yóbbu la te ñaari dollar yi ñi ëpp ci mbedd yi mënuñ koo xàmmee waaye bii dollaru bu ñu wax ne dëgg-dëgg la bee nag dollar bu niru dollar la waaye nekk fake dollar kon loolu mooy li fi ne li yàlla santaane ak li mu tere nit nag sañ na nit mën naa sos diine boppam mën naa féetéeral ni ko Iblis defee waaye nag mënoo ne jullit laa maa lànk moom boo ko defee rek génn nga lislaam génn nga hôtel bi néeg bi ci biir la ko amee boo génne ci biti amadoo fi nekk ok waaye sëñ bi ba tey jotuma tontu bi tontu bi mooy lan tontu bi lan non li may laajte mooy mu am ñu wax ne amul fenn fu wéree ne jigéen bu gisee rek bu mu julli waa de dama ne la loolu lu ne fàng la xam nga nag wax dëgg yàlla ñu bëri waroon nañ dégguñu arab surtout alxuraan lu jafee dégg la ñi dégg arab sax dégg alxuraan daf leen a jëf moo tax téere yi firi alxuraan yi ci ëpp ci arab lañ ci téere arab lañ yoo xam ne dañuy firi waxe alxuraan ndax dégg ga dama ne la jigéen li ko yàlla sant loolu mooy li am mooy bu gisee mbërëg ndax mbërëg benn tàggee ku juddoogul la tàggee ku juddoogul ki waroon a juddu mu soppeeku deret di walangaan jigéene ci cërëb ndaw si foofu ab néew la di néew bu juddoogul muy loo xam ne dafay yàlla ni mu ko waxee ci alxuraan bi mais ñi ngi lay laaj reegal yasalunaka an haydi la mu tontu qul huwa azan mu ne loolu yàqu tee na yaakaar yu tas la ci jigéen ji ak jëkkëram ak bu ko yàlla waxee nag
dafa bokk boole ko ak moom ci boppam xam nga booy Seydou sallallahu alayhi wa sallam moom wala soxnaam Aïcha di nettali di wax nu mu yendoo borom këram ci weeru koor ci nangam pour fatt bunt ba kenn du ca mën a wax ci looloo tax waaw ku ñëw nag man la Aïcha wax sama yoon néew ci la Omar ak Ousmane ak Ali yi doon jullee sama yoon néew ci nañ daan def ak seen soxna sama yoon néew ci man nii laa ko déggee yoo xam ne dafa weddi li fi ne ku ko wax yéefar nga te sa deret dagan na sa jabar dagan na jullit ñi l'islam du lu mu neex wax ku mu neex nga weddi Muhammad wala nga weddi yàlla wala nga weddi alxuraan wala nga indi fii lu weddi jëfi jullit parce que yàlla dafa am laay du wax ci alxuraan ne Muhammadu rasulullahi wa alladina maahu maanaam Muhammadu rasulullahi ak ñi ànd ak moom nag ba fii ñu toll ña def nan daan defee ba tey ñëw moom a ànd ñooñu ci maahu la dinañ bokk. leen de xam naa ko ñiy wax lii de bu fekkee dañ leen war a rey seen jabar yi dañ leen di séddoo dagan na man jabaru kan lay appoo ci gaay yi dama musta gis seen jabar yi waaye man xam naa ne daal ku ci sa jabar am salaamaaleykum ak maaleykum salaam man kooku laa app saaba yi ci lañ bokk mais borom xam-xam yi diine yi ci lañ bokk ndax ñoom moom lañ xool nu muy doxalee nam daan doxalee depuis junneeg juróomi téeméeri at ba tey dara dañu ca lu ko doon tey ñaari milliards yi jullit ñi ñii dañuy julli ñaari ràkk ñii di julli benn ràkk ñii di julli juróom-ñaari ràkk ku ci nekk di julli na la neex dégg nga wax réegal loolu acte yooyu ci mi ngi ci loo xam ne lu wér na ne yonent bi ak ci soxnaam noonu lañ daan doxale saaba yi si ak seeni soxna noonu yëf yi règle militaire la ndem général bi bu santaane caporal bi dafa yow seen mën nga toog léegi ne caporal bi kat nee na ñëpp nañ maaj général bi ne na ñëpp maaj waaye caporal bi nee na bu leen neexee maaj bu leen neexee du ngeen maaj loolu ku ko def génn armée dëgg la de armée santaane nañ def leen l'islam